بلا ملام بل بالرداء يا ذا الجميل يا ذا الفضيلة أنت الوسيلة لذي الخداء فيك سكوني إلى المتين بلا فتون ولا انخداع خير العباد باب اليادي نور البلاد أسنى رجاي عذبت قمي موت ظلمي. di nuyu Serigne Cheikh Thioro Mbacke mii Serigne Moustapha Mbacke mu Serigne Cheikh Thioro laay wax te mag yi Serigne Cheikh Thioro moo tax ma koy jaawale Serigne Cheikh Thioro honorable député bu Pastef Serigne Cheikh Thioro mu waaw mu Serigne Bass Khoudia waaw wax nga dëgg Serigne Mandumbe sama mbokkum guy mbind la waaye Cheikh Thioro jee tax ma jaawale ko waaw moom itam maa ngi koy nuyu Serigne Cheikh Thioro honorable député ak Ndiaye Touba ak sëñ Mor Massamba Diop ak sëñ Malick Fall mi ak sëñ Thiaw mii nga àndal sëriñ Khadim Thiaw sëñ Abdou Karim Touré mu sëñ Abdou Karim mu sëñ Baara laay wax di nuyu Cheikh Abdou Mbacke moo sëñ Dan Abdou Lahad di nuyu sëriñ Makhtar Sylla képp koo xam ne rek Papa Mademba Ndiaye bu Seneweb képp koo xam ne rek maanaam teew nga ci bisu bi bàyyi boobu toob ak ñëpp maa ngi leen di siyaare di nuyu Amidoune Lay maa ngi lay nuyu bu baax di la wax jërëjëf sama digganteeg yow nag du tey yàgg na lu ma mas a nekk kenn mënu la ci ba nga xamee ne dara nekku fi maag yow la woon naam sax dara nekk gu fi ndax lii fi nekk lépp toqit la ci xéewali sëñ Tuubaa yi kon lu yàgg moom dëgg lay doon lu yàgg rek dëgg lay doon kon nag maa ngi lay sant maa ngi lay gërëm di nuyu Baye Bareek Modou Jangat àll kanak sëriñ Jëwrin Gajagaat Baye aale képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir mbooloo mi mënumaa tudd ñëpp di nuyu télé yi nga xam ne teew nañ fi di Seneweb di Def Gis TV di waa Kéwlo Babacar Touré di sama xarit di nuyu télé bi nga xam ne Moussa Mboub ak Pam Gandiaye ñoo ko fi yabal muy Sénégal 7 ñoom ñëpp dañ fee jaar rek waaye ña ngay ànd nag jëm ca tànt ba ci kanamu xalifa Serigne Darou Assane suñu demee takk suñ bopp jébbalaat ko ko te déglu ko lu ñu digal rek insha allahu taala danañ ko def kon nag ñoo ngi wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ci turu Serigne Moustapha moom Serigne Abibou moom Cheikh Ahmadou Ndoumbe nee na boo gisee mu wax loolu nee na leeral day baax ci mbir Cheikh Bara Sy Moustapha ne yàlla daa bëggoon ngeen bokk Serigne Touba bokk kër Serigne Bara waaye bokk kër Serigne Mandoumbe bokk kër Serigne Darou Assane Ndiaye nee na Daawit nii la ko defee bi mu jógee ci xalifa bi nee na daa ñëw siyaar Sene Ndiaye ren jiit bi mu jógee foofu nee na dem fenn te ñëwut ba ci yow nee na li ko waral sa taxawaay ci réew mi surtout ndaw ñi nga xam ne yaa ngi leen di yee Cheikh Bara ci wàllu adduna ci wàllu yar ci wàllu xam-xam ak tegtaleen njàngaleem sëriñ bi ñu ngi lay sant ci loolu bu baax di la gërëm ndax sëriñ boo gis kat taxawaay bi mel noonu rek la war a am ndax sëriñ Touba bi muy ñaan sët yoo xam ne dara du nekk seen yitte lu dul dugg ak lislaam loolu la ñaanoon surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu loolu la Serigne Touba ñaan kon ku ne ca lool yaa ngi ci li gënal Serigne bi nee na gis nañ sa taxawaay ci loolu
moo tax saa ñëwee ci bis bii bala ñoo génn Njaay danañ ñëw saafanteeg yow mi ngi ànd ak Serigne Khadim Thiaw di sëtub Cheikh Abdoul Karim moom Serigne Bara nee na ni nga ko waxee léegi kër Serigne Bara ñoo ko bokk. xam nañ sa diggante ak Serigne Sidi Makhtar. xam nañ sa diggante ak Serigne Sidi Makhtar. xam sa diggante ak Serigne Moustapha. ndax Serigne Malick mii. jànkat la ca kër ga. xam na loolu. mën na ne ñeent fukki at yi nee na moom day génn ko Touba. xam na fi lu bari. moo tax Njaay buñ la gisee rek sa taxawaay ba am solo la. yal na yàlla sàmm la aar la làq la fu yàq eggul bis bii nag bisu Serigne Darou Assane la day bis bu am solo di mag moo xam ne ku juboo woon ak boroomam la ku juboo woon ak Serigne Touba la mu amoon jagle gu rëy ci Serigne bi moom rek moo mos a jiite Serigne Touba ak jullit mu ñëw fekk Serigne bi waxtu wi jot Serigne Touba ne ko Darou Assane ci kanam. noonu loolu Serigne Darou Assane rek ko am loolu jagle la jagle gu rëy la fi nga nekk nag sëriñ bi ku ne nekk nag sëriñ bi taxut nga am loolu waaye loolu ku sellul setoo matoo sëriñ bi du la def loolu kon loolu ab cër la kon ni mu ko waxee léegi taalibe yi nga xam ne ñu ngi bàyyi koo fu ne ñëw ngir sàkku si aajo jooju yàlla na leen ko yàlla defal Sëriñ Tuubaa ni nga ko waxee léegi rek day lépp mooy Sénégal ndax dafa liggéey ba yàlla fay ko te fayewu ko lu dul jaam ñi nga xam ni yàlla gërëm na leen moo tax bu wootee nag mu neex ak mu naqari dañuy ñëw ñun Sëriñ Tuubaa rek la noom kon Sëriñ Bara ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ñu ngi lay ñaanal yàlla sàmm la di fëddali suñu kóllëre bu baax a baax am na mbégte bu rëy Njaay jërëjëf ñu tàllal loxo yi sëriñ bi def ñaan lii jut bi hilmi daayin najaayi